يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد bismillah barke borom Tuuba asalaamualeykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara gannaaw loolu yi seen naafila guddik tey gi di guddik fukkeel gi ak juróom benn ci weeru koor Sëriñ Suhaybu Mbàkke nee na ku ci julli ñaari rakan bu ci ne nga jàng fatiha benn yoon jàng ida zulzilati ba saaru jeex fukki yoon ku def loolu des na ko bindal tuyaaba ju bari te des na ko jéggal bàkkaaram yépp bu nekkoon ci njàqare itam yàlla dana wuññi njàqare la te dana ko wattu ci balaa yépp adduna ak alaxira te dana ko musal ci ak ñàkk dana dolli am koomam dana wàcce ci moom yërmandeem te buy tàbbi àjjana ci ñi gën ci xeet wi lañu koy boole yàlla nanu ko yàlla man loo te nu def ko te def ko na mu ko taamoo mu nangul nu ko fulal nu ko laqal ñu ko fu yàq yéggul barkeb Seexul Xadiim mu'azzaman inda rabbi la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi war rasadi